Ibu ak Modou. Ibu ak Modou. Ibu ak Modou. Vie des quartiers. Ibu ak Modou. Ibu ak Modou. Ibu ak Modou. Vie des quartiers. Modou yàq na sama plan bi Modou yàq na lépp xay léegi man nan laay def. sëñ bi noo gisee plat bi neex na wala. neex na trop sax macha allah. gis nga fii de on régale toujours. man de li fi jot a xew sànq waa ji ñëw lekk ba pare fayul jàppe ma benn imbécile te man leer na ma ni joxuma dara ay sàcc lañ rek. soxna si génne ma si seen problème yi te nga wecci ma damay dem sama yoon. loolu fan la ak kañ la. ma laaj la plat spécial ñaata la nga ne ma 12000 francs ma yëkkati 15000 francs jox la nga war maa delloo 3000 nga naan ma lan. nga ne lan. gis naa ne ab sàcc nga. man. soxna si bëgguma am ak yow benn problème jox ma sama weccit. naka te daal àdduna bi looy gën di dund di gën di gis tey rek nag laa coom mi xalaat. soxna si ma xamal la sama papa commandant police la bëggoon ngaa sàcc waa ji waaye loolu du jàll ak man jox ma sama weccit na gaaw. man de waaru naa tey naka te daal joom mi amul heure àdduna bi looy gën di avance di gën di gis. A few moments later. fàtte naa reçu bi sax jox ma reçu bi damay dem. allo Modou foo nekk. waa baax na maa ngi ñëw. Ibu ak Modou. Ibu ak Modou. Ibu ak Modou. Vie des quartiers. Ibu ak Modou. Ibu ak Modou. Ibu ak Modou. Vie des quartiers. noo mujjee fiis léegi ko gañe yow la kay yaa yàq sama plan bi damaa mujjee fay de. waxoon naa la ko maa la gën a muus lekk naa génn naa te dara xewul mais taxawal fen nga ma de fay nga lan yow amoo woon xaalis di léegi man maa gañe. loolu nan la mën a nekke wax ma Ibbu lan nga fa def dama njëkk a dugg laaj ko plat spécial bu 12000 francs dóor ba gàtt encaissé ko 3000 francs weccit. saa yu man mooy loolu dama garaaw de. mënul nekk waxoo dëgg de te yéem moo foofu de bi may génne sax jox na ma rosi moo ngi nii. Ibbu laa ilaha illallah sa tët Ibbu li mu def nii baaxul de léegi ku gañe. non booy bul wax ak man dangaa sàcc ndaw si allo waaw maa ngi si koñ bi nii. waaw maa ngi ñëw booy si kanam sama maam moo ma woo dinañ ci waxaat. Ibu ak Modou. Ibu ak Modou.